Diaspora 221. Pour retrouver toutes nos informations à chaud comme à l'accoutumée, tapez www.diaspora221.tv et optez pour des informations fiables et vérifiées. salaamaaleykum mbokk internet yi nga xam ne toog di seetaan Diaspora 221 amaat mbégte ak contentement saa su nekk di ñëw ak li nga xam ne rek mooy ci actualité réew mi tey nag ki ma toogal muy 50 foog naa ni Sénégal ku ko déggul ku ne ku ko xamul ku ne rek dégg nga ko muy garde corps Wally Ballago Seck aussi mon frère nuy naa la. soxna si maa ngi lay fay bu baax bon ginnaaw ma sant yàlla sant yonent bi sant seen Bàmb di gëm sama ñaari waajur nuyu sama yaay Awa Samb Wally ak njabootam di jaale suñu yaay Mama Diaga fu mu jëm gën a ko fu mu jógee ñoom papa Thion ak moom ak sama papa ak ñi fa nekk ñëpp. comme foog naa ni tey li ñu gën a yëkkati sax ci loolu la bokk ñu ngi lay jaale lu ñu bokk ñun tamit groupe Diaspora 221 ndax ku ne 50 wax ko ak Wally Ballago Seck te ku ne Wally wax ko ak famille ki nga xam ne rek mooy Mama Diaga tey jigéen ju baax jooju dëddu fii lan nga xam ci moom. bon Mama Diaga nit ku baax la nit ku baax mooy moom bëgg njabootam day def loo xam ne sax kenn du yëg bis bu defee dara nga wax ko wala mu dégg ko fenn mooy pare na ci yow léppam sutura la moo tax yàlla suturaal ko nii tey jii ba dara senn ñu koy sante yàlla bu baax a baax a baax di nga sante tamit presse bi. foog naa ni foofu sax dinañ fa ñëw mais avant loolu dañoo bëgg jël ay témoignages ki nga xam ne mooy Mama Diaga ndax nit bu fi dëddoo soxlawul lu ay ñaan ak ay jëfam ju baax nga di ko seedeel te moom koo dikk micro mu wax la lim doon def ci sutura lim doon def ci social lim doon dimbalee nit ñi képp koo dikk micro mun a sekk nag man loo xam ne buggul ma wax ko ba muy dund tey bu jaadu na bu dëddoo ma seedeel ko jëf ju baax jooju yow nga xam ne ci biir kër gi nga nekk yow nga xam ne yow ak ñoom benn ngeen lan nga mën a wax ci Mama Diaga. waaw Mama Diaga moom sama yaay la te moom sama xarit la sama waay la sama lépp la waaw moom maa ngi fàttaliku bu ñuy jouer ci ay concert nii par exemple c'est pas la première fois 4 heures de jot mu ne ma 50 fexe leen ba bu ñuy noddu timis bu ñuy noddu fajar bu mu leen fekk ci kaw scène bi su ma juumul wax na ko tamit Ndiogu Mbaye man moom lu si ëpp man lay wax ba si Kër Masaar bi ñi may seetaan xam nañ baax li may wax moom sama xarit la sama yaay la ay famem xam nañ li may wax ay famem laa wax ñoom xam nañ li may wax bu baax moom sama yaay la sama xarit la sama lépp la waaw. tey bu mu dëddoo lu bari génn ngay dégg yi mu doon def ci hôpital yi tey ni mu doon jàppalee malaat yi ñi nga xam ne tamit dëddu nañu àdduna seen mbokk yi gisuñu leen mu jëndal leen ay càngaay taxawu leen ba denc leen biir bàmmeel aussi ñi ci prison yi yooyu ba mu ko daan def lan la ci doon ànd ban njëg nga ci nga doon gis si moom buy dund loolu. waaw Mama Diaga xam nga moom dafa nekk nit koo xam ne nit ku baax moom léppam rek sutura la loolu bu mu génnee àdduna ko ñëpp xam mais lépp lu muy def sax te feeñ moo ëpp waaw mu nekk nit ku baax koo xam ne comme mun naa daal mi ngi àjjana. macha allah waaw mi ngi àjjana moom direct. ndeysaan waaw. macha allah. sa diggante ak Wally Ballago Seck sa frère sa xarit Wally. Wally sama xarit la sama frère la dañoo yàgg. moom depuis 2009 ba léegi. des fois moom dañu génn sax Mama Diaga naan 50 Wally mi ngi fii dama jëli ko dama ànd ak moom man lu tax ma gën a ñëw si Wally Mama Diaga moo tax. ok. ñu bëri xamuñu loolu Mama Diaga moo tax ma ñëw ci Wally ak ku ñu wax Aziza. waaw surtout Mama Diaga dama daan toog fekk di joob yi mu ne ma 50 Wally day ñëw fii dama ànd ak moom fii. bu ko bàyyi maître. ndeysaan. billaahi barki yonti yàlla moo dénk naa la ko. toppatool ma ko. li may wax ni du yàgg la. Wally xam nañ li may wax ay famille xam nañ li may wax. boobu liggéeyoo ak Wally Mama Diaga moo la gis am ci yow benn yëg-yëg boo xam ni foog ni yow mën nga protéger Wally wala doy nga ko ci Wally Ballago mu lay woote boobu Wally jëlagu la pour yow nga dem di gérer li nga xam mooy sécurité Wally. boobu maa ngi liggéey ak moom mais fu may liggéey ak moom day ñëw ne ma waa ji ni kii woo leen ma ko mu ñëw ne ma fii ne ma gis naa ni ngeen nekk ak sama doom ba Mauritanie bi passé ndeysaan suñu conseil bi amoon foofu daf ma woo direct ne ma gis naa lépp ana Wally baa mi ngi si jàmm na ko ñëpp mi ngi si jàmm Mauritanie suñu conseil dafa métti woon nag waaw mu ne ma ana Wally baa mi ngi si jàmm na ko mi ngi si jàmm heure bu ñuy jouer concert yàlla ma tiim
dafa may woo téléphone ne ma 50 fexe la nga bu leen noddu fekk si scène bi te Wally noonu la koy defee waaw ñu ngi sant yàlla bu baax maa jaaga moom sama xarit la ay fan yoo xam nañ baax li may wax sama xarit la sama yaay la moo tax gisoo depuis dëj ba léegi maa ngi fii si kër gi fii sama lépp la daal moom sa lépp la ndeysaan macha allah saay boo dékkee nit micro rek ngay dégg yu bees yoo xam ci Mama Diaga tey donte Wally Ballago Seck musique mooy liggéeyam mais fu mu toll yéen ñi nga xam yéen ay jegeñaale mi ngi leen di fàttali li nga xam ne mooy waxtu julli ndax ku ne xam na ne soirée lu ci ëpp ay 5 heures lay tas ay 6 heures yéen mi ngi leen di bàyyi loo xel ci li nga xam mooy heure julli fajar. mais Wally heure bu paree concert soirée ak fu mu munti doon day toog ba julli fajar pare doog a tëdd moom ni mu nekk nit ku baax ku bëgg ñi muy liggéeyal benn boss moo am Ramadaan muy Wally Seck mu nekk nit ku baax bëgg ñëpp moo tax tey ji dëju maire bi mu demee nii ba léegi këram mi ngi fees dell chaque jour 24 heures sur 24 day fees dell te bu jógee foofu day ñëw fii seet ay raqam bu jógee foofu day def nii aletu lay def bu jógee foofu toog gani ñëwaat fii xool ay raqam comme ni ngay wax day dem foofu ñëw fii mu mel ni ñaari kër la yor ñëw xool ay rakkam te ku ne xam na ni jamono ji yat bi moom la dal te mooy mag mooy kilifa ci kër gi donte bi Papa Thione jugee am na nu mu mel tey moom mi jugee fi am na nu mu mel tey suñu yaay jugee fi yow nga ne depuis boobu yaa ngi ci biir kër gi nan nga gisee ambiance su kër gi nan la mel depuis ba Mama Diaga dëddoo. non kër gi moom bu la neexee dëgg dafa wéet waaw wéet na trop xam man mun naa xam moo si lu bari waaw mais kër gi moom wax dëgg yàlla wéet na waaw wéet na trop. yéen a ngi sentir benn vide. waaw bu baax depuis Papa Thione bu fi jógee wéet na maam moom yi jógee fi Diaga ñëw mu gën a wéet. waaw wéet na trop. waaw duñ ko mën a xam nag mais boo xoolee Wally sax nga xam ne kër gi wéet na mais nag ñu ñaanal yàlla Wally rek di ko jaale moom tamit di ko ne yàlla na ko yàlla may xolu muñ Wally Seck yàlla na ko yàlla may xolu muñ yàlla may ko gudd fan may ko wér mu dund ba fekkee njëriñ njabootam yàlla bàyyi ko saraxam yàgg si ay loxam waaw saraxu Mama Diaga ak famille yëpp yàgg si loxom baax ay njabootam ak famille Seckeen yëpp Wally Seck daal moom yàlla na ko yàlla defal jàmm may ko gudd fan lépp li mu bëgg yàlla na ko def ci barke yonent yàlla Muhammad waaw yàlla may ko xolu muñ boo déggee ñaan yi rek xam ne ci xol la jóge te jóge ci xol lay tàbbi macha allah Wally yàlla na ko yàlla defal jàmm foog naa ne ku fi nekk ak ku fi nekk yëpp loolu nga koy ñaanal ndax li ñu dund métti na li ñu weesu métti na nga tegle ñett ñoo xam ne foog naa ne ñoom ñuy kilifa seen famille nga ñàkk leen loolu dafa métti ba tey duma jóge ci côté dëj bi tey bañ gisee ba Mama Diaga dëddoo koor bi nekkoon fi nga xam ne mooy France bi koor gi ñu gisoon la nga def benn déclaration pour presse beeg influenceurs yi. waaw mais moom xam nga dafa nekk ni ko xam léppam sutura la te ay famille loolu lañ bëgg kon mënuma ñàkk comme man am na ñu ma si jot a xam ma ne foog ma def vidéo lancé ko te bi ñu defee loolu yàlla suturaal nañu lu si bëri amul kon sante ko yàlla bu baax. mais bi ngeen defee loolu da ngeen waxoon préciser ne benn caméra benn presse bu mu jël li nga xam ne mooy ñëw bi ak influenceurs yi surtout ñu gis benn influenceur bu bokk ci yéen jël aéroport ñëwaat jël fi nga xam ne mooy buntu cimetière yëpp moo ko dugal foog naa loolu yow na nga ko jàngatee. waaw man loolu gisuma ko waaw dëgg yàlla li ma ñëw daal mooy Mama Diaga yàlla na ko yàlla yërëm jégal ko xaare ko àjjana. amiin démb presse bi aussi dem nañ fa kër ki nga xam ne mooy Wally Ballago Seck pour jébbal seen njaal bi ñu demee jaale ko Wally rafetlu li nga xam ne mooy liggéey presse bi ci dëj bi gisul li ñu leen tere woon yëpp comme yow vidéo bi nga defoon gisul benn presse bu teggi loolu ndax ñëpp respecté nañ ko jël nañ suturaal nañu way juróom bu jigéen boobu dëdd woon fi li mu bëggoon daal ñu defoon ko sutura presse bi am nañ ci ak moom mu kontaan si ba jox leen benn somme bu toll ci 2 millions pour ñu wàccal yaayam kaamil ci 8e jour bi pour ñu ñaanal ko Mama Kiné Diouf Diaga ndax kontaan bu kontaan ci liggéey presse bi. bu baax presse xam nga presse ñëpp samay xarit lañ. bi ma defee vidéo bi maas sax moo ma ko jël maas. bi ma defee vidéo bi lancé ko ci groupe yi ñëpp a kontaan ci affaire bi. ñëpp apprécié ko. presse tamit ma leen sant leen gërëm ñoom ñëpp. tey mënoon nañ jëf ñu wax leen lii ñu bañ. te lépp bu amee ginnaaw yàlla Wally la. lépp Wally moo leen ko ji moo tax
te ki nga xam ne moo génn àdduna mooy suñu yaay jaaga dafa bëggoon sutura moo tax yàlla suturaal ko ni tey jii. tey yow tax yàlla suturaal ko foog naa waale aussi ñun tamit ñu ngay lancé wala benn message di ko sant di ko gërëm ndax nit mën nga koo sant benn affaire mu def ko soo paree nga ci doo ko lijjanti mais démb la ñoo dem di ko jaale ji mu rafetlu taxawaayu presse bi apprécier loolu yëkkati benn somme bu toll ci 2 millions jox leen ko pour ñu wàccee ki nga xam ne mooy Mama Kiné Diouf jaaga kaamin te foog naa ni mbooloo mooy doole te ñun mënuñu dem sans moom aussi mënul dem sans ñun kon ñoo bokk ndey ñoo bokk baay saa su nekk rek comme li may wax nañ koy rafetal tey soo amee looy dénk sa frère sa xarit muy Wally Ballago Seck lan lay doon ndax jamono ji foog naa ne bu diisoon gën naa diis ndax nga ñàkk sa way jur bu góor ñàkk sa mag bu jigéen ñàkkaat sa way jur bu jigéen dara gënu koo métti yow mi ko jege yor sécurité am nekk ci wetam loo koy wax. waaw di ko ne Wally patron yàlla na yàlla may xolu muñ bu baax yàlla may la gudd fan yàlla sàmm la bàyyi ak say njaboot bàyyi ak soxna ay dara ak famille bi yàlla musal seytaane ak cet ak làmmiñ Wally Seck yàlla na ko yàlla musal seytaane ak cet ak làmmiñ mu dund ba mun a fekk ay njëriñ njabootam loolu laa koy dénk mu ne gën a yokk góorgóorlu waaw ñun ñu ngi si ginnaawam muy neex ñu ngi si ginnaawam muy nakkari ñu ngi si ginnaawam Wally sama xarit la waaye sekkuñ sa ay waxu affaire gàddu koor mu xam na li may wax fayon xam na li may wax mu nekk nit ku baax waaw di ko ñaanal jàmm yàlla may ko xolub muñ encore une fois di ko jaalewaat ak famille Seckeen yëpp waaw yàlla may ko gudd fan sàmm ko sàmm ay njabootam lépp li mu bëgg rek moo xam yàlla defal ko ci barke borom Tuubaa. amiin lépp lu mu bëgg yàlla defal ko tey léegi dangaa wax ni ba tudd benn jigéen boo xam ne foog naa ni sori la ci yéen loolu muy ki nga xam ne rek mooy Soxna Aïdara di soxna ci ki nga xam ne mooy Wally Ballago Seck sa relation ak Soxna Aïdara tey ku ne Soxna Aïdara ne Mama Diaga mu nekkoon xaritam mu nekkoon complice am mu nekkoon yaayam gis naa démb sax ku naan Wally ñàkkul soxna moo ñàkk tey yow la ngay wax ci loolu. waaw dëgg la am nga Wally ak Soxna Aïdara ak Mama Kiné nii lañ defoon complice la woon nekkoon xaritam nekk yaayam di ko toppatoo di ko defal lu ne waaw soxna tamit ñàkk na trop moom ñu may di koy ñaanal yàlla may ko xolu muñ yàlla bàyyi ko moom ba si kanam ba mun a fekkee njëriñ njabootam waaw di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp di leen kontaan si yéen c'est vraiment ay nit ñu baax ngeen su ko léegi yéen fi ak man waaw may kontaan bu baax encore une fois di wax Wally Seck yàlla na ko yàlla defal jàmm yàlla musal ko seytaane ak cet ak làmmiñ waaw. macha allah foog naa ni mbokku internet yi kontaan ngeen bu baax a baax. maa ngi remercier sama xarit yi fi ñëwoon si jour dëj bi bëri na trop sécurité yi fu ne la ma nit di woowee. ku si nekk damay ñëw sax ne la ñaata laa lay fay kooku gars yi ne ma mukk parce que Wally li mu jiine moo tax. ñu demee sama gars yëpp. ñoom Thierno Gadiaga lim da ngay juum ñoom Pape Diop. ñoom Saw Aliou ñoom Ndiaye Rambo ñoom Kodo Amdi sécurité bi yëpp ñi ma xam ak ñi ma xamul jàpp nañ si xam nga maa ngi remercier ñëpp vraiment gars yi def nañ ko ni ñu ko waree ñu ànd ak man bokku nakkar bi xam nga di nuyu sama benn xarit Akim bu sëñ Mountakha moom it sama xarit la di ko béggee di ko siyaar di nuyu sama yaay Awa Samb xam nga di nuyu famille bi yëpp presse bi moom kontaan naa ci yéen waaw di leen béggee moo tax man moom nee naa presse bi moom maa ngi seen ginnaaw parce que vraiment nit wax leen rek nga dëggal ko ñëpp apprécier ko macha allah. macha allah presse bi bëgg na si yéen ci ñun waaye ñun aussi bëgg nañ ci yow ñun ñëpp ñoo bokk ndey ñoo bokk baay comme ni ma ko waxee ñun kenn mënul dem bàyyi sa morom ñooy mayante xaalis du dëgg te foog naa ni day rafet rek incha allah ñu ngi lay jaajëfal ñun aussi kontaan nañ ci yow di la jaalewaat encore une fois sa yaay ji di la ñaanal yow aussi yàlla bàyyi la ki nga xam ne rek mooy Wally Ballago Seck sa frère. bokk internet yi tey 50 lañ jëloon ki nga xam ne rek moo yor sécurité Wally Ballago Seck di lañ jox dig daje ba beneen ak ci kanam tuuti incha allah. Diaspora 221. Pour retrouver toutes nos informations à chaud comme à l'accoutumée, tapez www.diaspora221.tv et optez pour des informations fiables et